asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. ñoo ngi fii nii ci Daara Minam Taïf liggéey suñu Papa Mouhamed ñu joxoon la carte ba tey di le 19 ñu liggéey ko liggéey anam bu am solo ñu nekk fii nag ci tableau numéro 10 ñu seqoon ko ak kilifa yu bari ñu ànd ak ñoom liggéey lépp yéwén ñu nekk ci dalu si Cheikh Ndiaye Diokoul bi nga xamante ne si ñun ak ñoom waa Kër Baye Smith Mansour ñun ñoo seq tableau numéro 10 bi ñu liggéey ko ba ak si fii sëñ bi ñu dégg ay kàddu rek yoo xam ne dafa jóge ci sëñ bi nga xam ne moo ñu boole tableau ñu ànd daal di ko liggéey ba ak si fii ñu sëñ bi yan kàddu nga ñu mën a jëbbal ci loolu rek. ok jërëjëf sant yàlla bu baax sant yàlla sant Sëriñ Tuubaa sant Cheikh Moustapha Mouhamed ñaan yàlla suñu borom mu yàggal ko bu baax ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu liggéeyloo di jubluwu ci dara lu muy bëggal nu njëriñ tey ji ak ëllëg gënu jëm kon leen ko ci ñaan li ko njukkale rek moo di ñaan yàlla suñu borom yàgg fi te li mu yéenee liggéeyal lislaam yéene ko liggéeyal maam Sëriñ Tuubaa lépp suñu borom jàppandal fu mu am ko ni mu ko bëggee te nu ànd koog moom lu sax ci ndigalam nag te bañ koo mooy guddi bañ koo mooy bëccëg ñoo ngi sant bu baax ci booloo gi nu booloo fii ci numéro 10 te lu yàgg la ndax ci bàyyi seen jaww la woon ba nëga ni Sëriñ Cheikh ak ñun ñii kon ñi ngi ñaanal bàyyi seen jaww yal na dëkkuwaayam di jànn fi daw si bu képp ku ko yaakaar ak ñun ñëpp ñaanal Sëriñ Cheikh it mu yàgg lool te yàlla defal ko wér boo gisee nag man daaw jéeg yëpp dañ ma daan yóbbu yeneen ni dal mu metti ma lool ndax sëñ Cheikh ku ñu gisee mu ne ma yow mii lañ daan booleeg man mi dem ma ne ko yow laa miin a àndal ñuy dem nag beneen bi Ahmad Diaw mi nga xam ne mooy sëñ Ahmad Diaw farlu bu baax xam naa dégg na samay wax wala boog sax bu ko déggu rek xam na li fi jiitu woon rek ca sant sëñ Ahmad am farlu bu toll ni daal ni sëñ Cheikh Ndiaye fii ngeen ko bind bu leen ko fi bind leen ko fi sëñ Cheikh Diaw kon loolu tawféex la ñu ànd koog moom it ak njabootu Serigne Cheikh kon ñaan yàlla Serigne Cheikh yàlla yëkkati ko wér ak jàmm ñu jël di ànd di liggéeyal Serigne bi ñoo ngi sant bu baax nag ndax Serigne bi yàlla moom ku mu dul fay du la liggéeyloo ndokk nag bi ñu amee jëwriñ bi mat jëwriñ muy sunu yaakaar day ëllëg muy Cheikh Moustapha mu sant tuub liggéey bi nag muy liggéey boo xam ne ni ñor na ko lool waaye nag bi mu ko ñoree lool nag nun ay taalibe kese la jël indi ko fii ñu koy liggéeyal liggéey bi nag liggéey nañ ko ci numéro 10 ci liggéey bu sont bu rafet Serigne Cheikh ñëwut kàddoom ñëw na sax ay yoon waaye na dafay bàyyi ay jëwriñ yoo xam ne suñuy rakk lañu suñuy wëla lañu muy sëñ Xaadim nekk ca kanam sëñ Xaadim Jaw ànd ak sëñ Mamoor ak sëñ Mat Jaw mu baax mi ñoom ñëpp ak sëñ Ahmad mi nga xam ne mooy seen jëwriñ ak njabootu Baay seen Jaw kon sant nañu bu baax a baax gërëm nañu bu baax a baax ñun daal ñoo ngi dollee sant bu baax di ñaan yàlla mu dolli noo dimbali kon sax ci ndigal sëriñ bi ndigal Cheikh Moustapha du muy lépp sax ci ndigal Cheikh Moustapha yàlla nañ ko yàlla defal dañu yàgg di ànd liggéeyal sëriñ bi di gërëm njaboot gi ñu àndal muy taalibe doom yeeg rakk yeeg ñëpp rek ak bokk yëpp rek bàyyi ñu kenn ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax te lan yàlla boolee dimbali defal lu tawfiq defal lu jekku ndigalul Cheikh Moustapha Serigne Cheikh Diaw moomu day sama mag di sama kóllëre xam naa am na ñu mu yàggal lool waaye nag yàlla dafa dogal moom sama diggante ak moom suñu kóllëre di kóllëre gu barkeel ndax ma xam ci moom jikko joo xam ne nii ñu bokk nun ñaar tudde nu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ma gis ci moom jikko ju ma doy muy sama mag di sama wëllëre ma di ko roy bàyyi ñëpp di ko roy ci jikkoom muy jikko ju baax ju sell ju yiw am na jikko joo xam ne xam naa ne mënuma koo roy muy wàllu muñ maa ngi koy jéem nag waaye yëmu ci kenn moom muñ moom da cee mel ni suuf moom yàlla dogal nag nuy àndinu rafet ma di ko roy ci jikkoom yu sell yooyu nga xam ne maanaam moom la amee moom sëñ Cheikh Diaw Mansour yàlla dogal nag ba muy wérit buy dem Dakar sama kër lay fanaan ñaari fan wala ñetti fan jàll su wàññee ko Dakar sama kër lay jaar ci waat fanaan bi ñaari fan wala ñett ñuy dem ba mu tudde ma doom muy sëñ Cheikh Diokoul mi mu am ak Soda Sakho ma tudde ko Cheikh Diaw mi ma am ko aji jigal
bu bàyyi Mahmoud jigal ca Taïf kon suñu diggante bu yaatu la diggante bu yàgg la lii nag yàgg na lool ca bàyyi sëñ Jaw la waaye nag bi muy jam ci bàyyi sëñ Jaw yi nag sëñ Cheikh Jaw la jaar kon jógunoo jóg rek xam bàyyi sëñ Jaw déedéet sëñ Cheikh Jaw la ñu xam moo indi ci bàyyi sëñ Jaw kon sëriñ Cheikh ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm bu baax niñ ko waxee rek ñaan yàlla suñu borom dolli ko deful wér bu baax xam naa ne lépp lu yëngu ci moom de ba màggal ak daaru gi ba muy jub Daaru Man Jaw woo na ma téléphone ne ma sëñ Cheikh màggal nga bis sàngam la xanaa maa amoon gàllankoor ren ñëw ma waaye at mu jot ma ñëw fa at mu jot ma ñëw fa kon ñu ngi sant bu baax te gërëm bu baax kontaan nañu lool ci jaxasoo gi ak ànd gi te lépp dara waralu ko rek lu koy sëriñ si Ahmadou Mbacké sëriñ Mbacké soxla Cheikh Moustapha Mouhamed yàlla na yàgg di wér loolu rek la jërëjëf yow sant nañu macha allah sëñ bi yàlla nañu yàlla may dégg ak topp ngeen yàgg ñoo jiite yàgg ñoo taxaw ba yàgg wuy si liggéey bi suñu Moustapha ba nu mu ñu ko sant rek ñu defee ko noonu kon ñu ngi nii si jëwri ni waañ wi bi nga xam ne depuis la 4 ba léegi ñoo ngi fi di liggéey bi ñu xam ne suñu Moustapha jaral na leen dañoo jël seen lépp seen alal ak seen lépp indi fi di liggéey bi di lekk ka naan boobu ba léegi wàcc seen i kër def lépp kon sëñ bi ñu bëggee xam maam boobu ba léegi rek nan ngeen jëfandikoo liggéey bi nga xam ne jël ngeen seen alal ak seen lépp def lépp yëwén nga xam ne jéegu leen nooru leen te bàyyi ngeen seen i kër. waaw ñoo ngi santaat yàlla suñu borom subhaanahu wa taala jërëjëf sallallahu alayhi wa sallam waaye di sant nag sëriñ bi baax a baax a baax di sant suñu kilifa sëriñ Cheikh Ndiaye Diokoul mais nu àndal muy jëriñ ju mat wax dëgg yàlla jàmbaare lool nag itam ci ñime digal lool ndax boo xasee dégg digal rek dootul am jàmm léppam lay bàyyi ndax fi mu nekk nii ni ma ko waxee woon démb rek ca reportage ba ca waaw te leen fi mu nekk nii léppam la bàyyi ndax fi mu ne nii lu am doole nekk ci ginnaawam ndax dëkk ba tund ñëpp dañ koy bàyyi xel am gàmm gu mag goo xam ne dañ koy def muy le 20 mai waaye mu war a doon te suba nii nga xam ne nii dem ba léegi kër gi dafa fees dell ki gàtt waaye dañuy woote dafa mujj téléphone am sax nangootu koo xool ndax ñeewante na leen te ndigal ko gënal lépp ñeewante nañ ca fay waaye ndigal ko gënal lépp njaboot gi sax ku ci tàggoo da lay mere moo tax kenn ñi mawut a tàggoo yàlla seet na ko ndigal moom bu xasee jóg dara dootu ko tal lu dul lool boo xoolee nii mu jógee nga xam ne ni positif la jóge ak yéene ak njàmbaar ndax loo xam ne nii ñetti fan nga yàppawoon mu dem ba juróom-ñetti fan dem ba fukki fan ak juróom te sa lekk manqué wul sa naan manqué wul café gi ngay ndékkee sax manqué wul maanaam xeewal yi nga xam ne mooy topp ci yëfi njóobeen yooyu muy beñe yi da cee commandé lu bari indi ko loola bi mu jeexee itam dafa demaat yónnee waat xeewal bu doya dara manqué fi wax dëgg yàlla soxna yi itam jàmbaare lool soxna daaru gi nekk ci waañu ak soxna aji digal soxna Mati Ndiaye jàmbaare lool wax dëgg yàlla dugguñu la sax comme ni ñu koy faral di wax bu bari noonu la leen liggéey bi demee jàpp na ñett fan wala ñeent fan xëy na loolu lañ préparé woon wala tuddum ñett fan ak ñeent fan dañ fa yàgg yooyu te gannaaw bi mu romb loolu lépp tey buñ bëggoon a xayma maam yéen gannaaw bi nan ngeen possible waat ak préparé waat ba nga xam ne si yéen manqué leen dara te buñ jëmaatoon teeg tabaski du leen manqué dara ñu bëggoon xam tey loolu lan lañ si mën a dolli loo xam ne si yéen seen financement yokkuwaat na te dal yëpp yi noonu lañ préparé woon préparé ñett fan ak ñeent fan mu mujj dem ba mat ay fukki fan ak juróom-benn fukki fan ak juróom-ñaar waaw nee naa la loolu positif la ak njàmbaar ak bëgg ndax bëgg moom ci xol loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan innal fawaida ala al aqaid wala yantafiu man laa yaataqidu njëriñ yëpp mi ngi ci pas-pas ku dul am pas-pas nag doo jëriñu loolu la Sëriñ Tuubaa wayaat daan ne innal fawaida ala al aqaid moom la maam Moussa Kadi way naan innal fawaida ala al aqaid kuy ñëw fasoo wëñ ga mboros ma jegati moom nag daa fasag wëñam moo tax am mborosam du jegati ndax bi muy jóg àll lay jógee moo tax ndax koo xam ne nii ñaari fan nga war a am wala ñetti fan jënd ñaari saakuy ceeb bu ci nekk 50 kilos jëndaat beneen saaku ceeb bu 25 kilos jënd bidon dëwlin loolu xam nga ne ëpp na ci ñetti fan ak ñeenti fan kon dafa jóge xaal loolu moo tax manqué wul bi mu demaatee ba ñu am juróom-ñetti fan muy jàpp ne yëf yi dina rës dafay yónnee waat envoyé waat xaalis rakkam muy sunu caatum baay sëñ Mbacké Ndiaye jàmbaara lool ci liggéey bi ak ay rakkam ak ñëpp
ak taalibe yëpp ñu ngi leen di sant di ko sëñ bi waxee kon duñ ko bamtuwaat waaye muy yónnee rakam jooju di sëñ Mbacké Ndiaye xaalis mu jëlee laaj ko saaku ceeb ak bidon diwlin nga xam ne nii comme noonu nga ko wax ne bu ci doon nekk ba Tabaski dara du manqué ndax bu desaatee itam mu woote waat rek ndax moom ndigal ko jëral lépp ndax fi mu ne nii màggal gi la muy rëy fi mu nekk nii ndigal lii bu yéeguta sóoraale wut ne sax war na faa dépenser dara wala kii moom lii bu tiim rek mooy ndigalam ba mu féeti waaw ñu ngi koy sant bu baax nag te am kontaan ci boole gi suñu borom booleeg moom waaw di sant Serigne Ousseynou di topp ci moom di jëwriñ ju mat jëwriñ waaye di sant mboolem koo xam ne ñu teewoon Serigne Moussa Diop mi dafa tëj këram ñëw ànd ak njabootam Ndiaye mi baayam da koo yebal mu ànd ak baayam Ndiaye aw turandoom ñëw nekk fi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jóge woon Diokoul nga ne sukkoole ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant daal di leen gërëm jërëjëf. jërëjëf macha allah waaw comme ni nga ko waxee rek noonu la demee ñëpp dañoo jóg yasu ci waat waajaat nga xam ne ñu préparé woon ñetti fan ak ñeenti fan fa lañ mujj jugaat bu jógee ñu jugaat comme ni nga ko waxee nii la ñëpp waxee rek su demoon ba Tabaski it moom fu wàllu yëngu rek jugaat rek wallaay dara waaw macha allah am na solo di ñaan su borom xorom sax kay mosu fee nañ lu wér ñu ne yéen ñoo dëkk xam nañ lépp dañu yàqalanteeg ñëpp wallaay ndeysaan loolu itam ñu ngi ciy bég bu baax a baax comme Serigne bi wax na ko rek duñ ko laalaat waaye maanaam li nga xamante ni mooy jàppante gi dafa feeñ ba ci gone yi sax seen diggante dafa jaxasoo ndax fee boo fa yónnee téléphone di ko sarcelu dañuy def ñaare bu groupe bi feyee rek da ngay am jafe-jafe waaye bu groupe bi feyee nit a koy jële foofu indi ko ba fii daal daru sëñ Cheikh Ndiaye kon ak jub la ak baax la ak jàppante la kon loolu itam xeebuñu ko ñu ngi leen ci sant bu baax a baax jàppante gi lépp rafet na daal tey kilifa yi ñoo ko toppee nag waaye yéen yi yéen a ko rafetal jërëjëf yàlla yàgg kon sëñ bi dañuy defal ñaan noonu la ko fas yéene def